Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi amaat mbégte bu baax di janawaat ak askan wi. mbokk yi nga xam ne nag dañuy màggal si ci mu doon képp ku nga xam ne rek ak foo mën a bokk danga yàlla def na ci yow yéene nga bëgg a ñëw Touba rek jàppal na ganuk murit yi nga ganuk sëriñ bi nga ganuk Touba nga suñu sañoon rek nga ñëw ci jàmm dellu ci jàmm li fi taraanga it ñu bokk ko ak yow loolu nag dem beeg dikk bi bokk dañ ci am wàccuwaay wu rëy a rëy muy bokk transporteurs yi ak mbokki chauffeur yi ñooñu it am na ci ñoo xam ne ñoo ma yem ñoo ma bokk wàccuwaay ci màggal gi ndax ay taalibe lañu ñenn ñi sax doomu dëkk bi la ñuy doon kon nag ñoom doo nga yem wàccuwaay ci dëkk bi ñoom ñëpp dañoo bàyyi njaboot fa ñu jógee ak i bokk kon nag dama jàpp ne yàgg nañ koo wax waaye ñu bàyyi xel ci ne màggal gi dañoo ñaan yàlla fekkewaat ay màggal yu bare ci kanam kon ñu bàyyi xel ci dem beeg dikk bi ak ni ñu doxalee waaye ñu bàyyi xel ci àq doomu aadama yi ñuy indi ndax nit ki nga xam ne dafa jaayante amaanaa sax benn paas la am bëgg bu ñëwee la koy delloo da koy lijjanti nga teg ko lu nga xam ne mënu ko loolu it diis na loolu ñuy ñaan rek sunu mbokk chauffeur yi bu ñu sañoon duñu xaar bañ ci ñaan intervention autorité yi bu ñu sañoon dañuy waxtaan ak ñoom rek ci diggante mbokk ak moromam ñu bàyyi xel askan wi ci jàppale leen ci paas yi woyofal ko waaye ñu bàyyi xel ci nit ñi ñuy yàpp bàyyi seen sàmmonteeg seeni àq ba mën leen a indi ci jàmm waaye nag am na foo xam ne bu fa eggee xam naa du ñàkk ne autorité yi dañ taxaw ndax ñoom it seen wartif mooy taxaw askan wi te it xam naa ni am nañ yéene taxaw askan wi kon nag loolu defe naa ni dañ ci bàyyi xel bu baax waaw loolu daal lañ amoon ci li ñuy wax ci jëm ci dem beeg dikk bi waaye it di ñaaxaat sunu mbokk yi ñëw ak ñi fi nekk ñëpp ñu xam ne mbooloo moom fu mu dajee faw pas-pas yi dana du tolloo ci yéene yi du bokk ñuy bàyyante xel ñun ñëpp kenn ku ne ci àqam ci képp ku nga xam ne dañoo gis ne day lore wala daa bëgg gàllankoor moroomam it kenn ku ne nag am nga sañ-sañu aar sa bopp waaye aaraale sa ñooñ ñu loolu it dana dimbali sécurité bi ba lu ñu teel a xam man koo jaarale waat ci yoon loolu it lu ci am solo la ñaaxaat njaboot gi ñu bàyyi xel ci xale yi ñu ëndaale ndax léegi xale yu réer yi bari lool waaw waaye it ñuy ñaan it kuy ñëw tey ànd ak xale boo mënee wut numéro téléphone sax defal ko ci poosam wala nga takkal ko fi barab dana tax bu ci yàlla dogalee ak réer it ak feeñam mën a jàpp ni te ñu xam ne am na ay kuréel yu bari yu fi ne yoo xam ne làddante ñi réer ak jàppale gone yu réer yi rek mooy seen taxawaay ci màggal gi ñooñu nag AMO ñoo xam ne ñoo fi nekkal ndawu réew mi ñoo fi ndaw réew mi ci anam boobu yeneen daayira yi ak association yi koy def yëpp ñoom lañ ciy lëkkalool kon nag xale bu ñu gis mu réer ñu jokkoo ci ak ñoom wala ñu jokkooti ak police bu leen gën a jege wala autorité bu fa gën a jege ñu mën a jokkoo ak waa AMO wala ñu mel ne waa Iqra wala ñu demee noonu ay association yu bari ñi ngi fi yoo xam ne loolu rek mooy seen taxawaay waaw ci loolu lépp dana tax li borom bëgg ci màggal gi
mu jàpp ne ci nit ñi dax nit ki am na loo xam bala ko mën a am ci xel mu dal rek la ko mën a amee waaye ànd ak nit mu réer la wala nga yor sa doom mu réer la du tax ak màggal mën a neex na mu war a neexee kon ñu bàyyi ci xel bu baax defe naa mënees naa tënk wax ji foofu rek waaw di xaaraat yeneen i jamono buñ lu ñu gën a avancé rek fu ngeen ci toll rek bu soobee yàlla bu ngeen ñëwee ñu jëm leen koo leeral incha allah ñaan yàlla may ñu màggalug jàmm di sant presse bépp waaye nag di ci jiital ki ñu dénk commission bi muy Cheikh Abdou di ku ci nangoo sonn wax dëgg yàlla waaw lépp nag ñu ngi koy wax ci turu comité d'organisation màggalu Touba ci njiitu Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne mooy kilifa gi mooy président bi waaw jërë ngeen jëf